xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mame Mbaye Niang di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall ci luñ na ma daal di ibbiwaat coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ay manipulation yu dul jeex ñoom ñoo daal di am ci dossier boobee. te si li ni mel daal dina ciy tuumaal Cheikh Diba daal di ciy songu avocat wu Ousmane Sonko yi waaye tamit daal dinay xamal Sénégalais yi que ne ba tey Cour suprême waxuñ ndax ñu daal di ibbiwaat dossier boobee waaw wala déet. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Mame Mbaye Niang lu leer ba am moom mooy que ne lu mu waxoon barki démb wax ko démb moom lay waxaat tey te moom mooy que ne amul benn rapport bu daal di bàyyeekoo ci inspection générale des finances bii di IGF. ñu jël ko daal di ko ci épinglé ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi laajoon nañ ko ngir mu daal di jébbale rapport boobee waaye ne mënu ko woon a daal di génnee nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee ginnaaw bañ ko tabbee premier ministre ci réewu Sénégal si la daal di tabbee kii di Cheikh Diba ñoom ñaar ñu daal di amal akub rapport boo xam ne ci 2024 lañ ko daal di amalee te ne luy firndeel que ne li ni mel moom moo daal di am moom mooy que ne kii di Cheikh Diba rapport bu mu daal di approuvé daal di wax que ne ci inspection générale des finances bii di IGF la daal di bàyyeekoo ne rapport boobee en 2024 lañ ko daal di amal ci réewu Sénégal te ne kii di Cheikh Diba moom moo ko daal di approuvé te ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ci rapport bi nga xam ne moom la ko kii di premier ministre bi daan tiiñal ne dafa daal di amal akub détournement bañ daal di koy épinglé ne rapport boobee ci atum 2015 la waroon a daal di am nee nag sëgëm rapport boobee amul musta daal di exister ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di créer beneen rapport boo xam ne musta am ci atum 2024 ba noppi ne ci rapport boobee lañ ko nama daal di toppee ci réewu Sénégal donc ne rapport bi nga xam ne moom lañ daal di fësal ne moom lañ war a daal di ibbiwaatee dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ne rapport boobee atum 2015 la waroon a daal di am waaye ne sëgëm rapport boobee amul Ousmane Sonko ak kii di Cheikh Diba ñoom ñoo complot daal di fësal beneen rapport en 2024 ba noppi bëgg a sukkandikoo ci rapport boobee daal di ibbiwaat dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit kii di Mame Mbaye Niang daal di wéyal ne lu leer ba am tamit moom mooy que ne avocat wu Ousmane Sonko yi luñ koy daal di tiiñal dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax ne avocat wu Ousmane Sonko yi ñoom seen wax lu muy bëri lenn lañ koy daal di toppee te dañoo daal di wax que ne dafa daal di fësal akub ordre de service bu tàmbalee projet Prodac bi avant sax ñuy daal di signer contrat bi nga xam ne moom mooy contrat wu Prodac bi nee nag avocat wu Ousmane Sonko yooyee li nga xam ne moom lañ daal di fësal jëmale ko ci jëmmam dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax ne moom ordre de service bi ne atum 2016 la ko daal di signé te ne contrat bi nga xam ne moom lañ signé ci Prodac boobee ci atum 2015 lañ ko daal di amal ci réewu Sénégal donc ne contrat bi moom moo daal di jiitu ordre de service boobee nga xam ne moom la avocat wu Ousmane Sonko yi di wax que ne moom moo ko daal di signé avant sax ñuy daal di concrétiser contrat bi waaye tamit kii di Mame Mbaye Niang daal di wéyal ne ci fan yiñ mujj moo ngi dégg ay manipulation yu daal di bàyyeekoo ci presse bi ñuy daal di wax que ne waa Cour suprême ñoom ñoo daal di sàkku ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ngir ñu daal di ñëw ndax dañuy ibbiwaat seen dossier bi waaye ne li ne mel xaajul bay dëppoog lu am ndax ne procureur général bu daal di nekk Cour suprême kookee moom moo daal di sàkku ci moom ak kii di Ousmane Sonko ngir ñu daal di xam que ne ñoo ngi saytu seen dossier bi waaye nee nag waa Cour suprême ñooñee sax taseeguñ bay daal di examiner coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Ousmane Sonko donc ne waa Cour suprême ñoom joxaguñ benn ndogal jëmale ko si ndax dinañ ibbi waaw wala déet dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Ousmane Sonko ne procureur général bu nekk Cour suprême rek moom moo leen daal di saisir moom ak Ousmane Sonko daal di leen di xamal que ne seen dossier moo ngi biir Cour suprême waaye ne waa Cour suprême si seen wàllu bopp ñooñee joxeguñ benn ndigal jëmale ko si coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. kàddu yi ni mel la kii di Mame Mbaye Niang
di ancien ministre de la jeunesse ci réewu Sénégal daal di fësal daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko te ñu namuwaat koy ibbiwaat ci biir Cour suprême ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo